asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu fondation Mame Fawade Wele seen mbokku Mouhamed Habib Kébé Tiwaawan moo leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq yéen ñëpp fa tabarakallahu di leen jéggalu ci baat beeg coono yi ak grippe yi yal na yàlla def wér def jàmm fa tabarakallahu ni nga xam ne warloon te woon nañ ko ak yéen ci wàllu jàngale rawatina ci événement bi nga xam ne moom la ñuy jub si muy événement tabaski ñu wër cee def ay waxtaan pour ñun ñëpp ñu xam tabaski lan la wala naka lañ koy defee ci wàllu rendi gaak xarmaak yëpp xam naa ne bu doon fukki audio sax jar na bis bu nañu def ba mat ko ndax ñëpp xam ko ndax jamono bi dafa mel ni waxkat yi bari nañ te ñu wuuteeg mag ñi bari na ak ñu déggul lu ci ëpp li ñuy jàng bari na wala ñiy liir mën arab di liir te firi luñ leen amuñu balaaxa amuñu manteex wala daal firiluñ leen wala doo xam nan la tëddee ma bëgg ci defal leen ci ay waxtaan tabaski dinañ leen ko yónnee vidéo yiñ ci gis ñi waxtaan liñ ci waxtaane ni ma gisee waxtaan yi mooy yonjoxloo defloo nit ki tawaakul ak tawakkul du benn tawakkul mooy rayante ba pare wéeru ci yàlla tawaakul nag mooy yàcc na yasar bàyyi te doo def dara dafa am waxtaan yoo xam ne jàpp naa ne ku koy déglu boo moytuwul ci tawaakul nga jëm ne yàcc na yasar muy wàllu tabaski dañoo wax ni dafa àndaaleeg aada yi mu àndaaleel nañ ko àttee ci kaw jël sa ay xar di ko séddale say nangam ak nangam yooyu la ñuy wax ni aada la te buñ demee ba nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu bàyyi xel lu bëree bëri li ñuy wax dinaa ñëw ci loolu bu fekkee dañoo bëgg a jël aada tabaski ne mooy kër gu nekk bu ñëpp rendee seen xar aada la nga bëgg koo aj na yonent bi defu ko Seydina Ibrahima defu ko déedéet kër gu nekk képp koo xam ne nii mën nga rendi xar da ngay rendi xar juróomi nit ci kër ku nekk am nga am soxna nga bañ koo am islaam loolu la wax nga am soxna nga bañ koo am la ci yemale nga am boroom kër ak nga bañ koo am la ci islaam yemale bu fekkee ci biir kër gi juróomi nit ñi fi nekk ku nekk mën ngaa rendi sa xaru tabaski dagan na ci yow sunna la ci yow nga jëndi xar rendi ko ndonte dañuy tëral juróomi xar yi parce que boo paree mën nga saraxe yàpp bi ndax bu njëkkoon Seydina Muhammad dafa waxoon ñaar da koo tere woon wàññee ko daganal ko mooy ziyaare ji ay armeel ci góor ñi ci ñëpp fa tabarakallahu waaw dafa dagg yonent bi tere woon ziyaare ji ay armeel ak denc ak fanaanal yàpp tabaski bu njëkkoon dañ ni ko rendi sa xaru tabaski bu mu fanaan ndax ña mënul ngeen dëkk ñu mën leen caa sédd ba ñu yëg ni julli di ñoo am feet mu dem ba mu yàgg mu gis ne la taxoon mu ziyaara ji tere ziyaara ji ay armeel booba ñi suuloon ca armeel yu njëkk yee dañoo weddi woon yàlla ñu fay commencé di suul mu dem ba xam ne ñooñu raaf nañ mu xam ne kuñ fa suulaat jullit nga mu daganal ko mu dem ba mu yàgg mu wóor que ne dëkk bi ñëpp ku nekk yaa ngi jéem a rendi sa xaru tabaski ci kër gi
ak ñëkk a mën ca kër ga mu wàññeeku ne maa tere woon fanaanal yàpp tabaski waaye léegi daganal naa ko. looloo tax tey bi ñu dundee ba tubaab bi xeex indi congélateur la Cheikh El Hadji Malick ne woon nañ fi bàyyi tubaab bi yàqaluñ ñu suñ diine te mën nañ fee indi lu ñu jariñ. ñu mën a indi congélateur frigo nga mën cee denc sa yàpp di ko dundee dagan na. kon su nit taxawee ne kër gu nekk waruñoo aada la pour ñëpp am rendi tabaski kooku diine indiwu ko. fañ koy teg tamit du lu wér. nañ koy settantalaat ci xam-xam settantalaat ko ci xel. nañu jiital xel yi teg ci xol yi. gis nga nit boo nee bëreet rek jiital sa xol mën ngaa juum. boo jiitalee sa xol mën nga caa bañ a am tuyaaba ndax dangaa wax pour weddi jëmmu nit ki pour taxawal sa jëmmu te loolu intéressé wul kër Seydi Hadji Malick. kër Seydi Hadji Malick li ñu intéressé mooy jiital xel yi fekk loo xam ne jaarul yoon nga wax ca la nga xam jox ko say njaboot. ku déglu lee déglu lii nga seet ku dégg dëgg li olof naan xam ne dëgg ngi nii. loolu tax ñu leen defal waxtaan yi. kon ku nekk boo nekkee ci biir kër ku nekk nga mën ko mën ngaa rendi sa xar waaye nga ne juróomi kër gi juróomi nit yëpp benn xar buñ koy rendi day fekk kër ga yëpp kenn moo fa mën tabaski. nga nekk fa taaw wala ngay nijaay yor say jarbaat ñuy jàngi école ak say jigéen wala xale yu góor yi liggéey amaguñu yow nga mën a jënd sa xar. nga gis Sénégal kuy jënd xar yar ko ren ba déwén te dañoo waxoon ni tabaski mi ngi lay wàcc ci kaw bu fekkee soo jëndee xar sa dépense ren ba déwén du wàññeeku. nga gis ku jënd xar yar ko ren ba déwén mais ki ko mën dem jëndi xaram ñëw teg ko assuré na dépense déwénam du wàññeeku. ñoom ñëpp kon ku nekk nga rendi sa xar. kon kii rendi benn xar mooy ki nga xam ne yor na ñooñu ñoom ñëpp mënuñu ko. say doom yu ndaw say soxna amaguñu ko mënuñoo rendi xar. nga rendi benn xar daal ci yéene sooy rendi képp koo xam ne yaa ngi koy dundal même bu doon sa papa ak sa yaay la te mënoo leen a jëndal xar. ñuy ñëwaat rek waxaat leen loolu ne leen nonte papa ak yaay la mënuñu ko te seen dund war la yow ci islaam. te yow tamit mënoo jëndal sa papa xar mënoo jëndal sa yaay xar jëndal sa bopp xar. comme seen dund yow la war nga jënd benn xar booy rendi nga yéene ci képp koo xam ne yaa koy dundal su boobaa ñoom ñëpp am nañu tabaski ndax yéene waale lañ leen. kon benn xar ci kër day fekk kenn mën ko waaye ku mën li la sunna sant mooy nga rendi sa xar. kon boobu tam buñ ko jaawale. bu dee jigéen wala ku am jabar dalaa war islaamu tabaski waralu ko ku am jabar ak ku amul jabar. Sénégal ñoo am aada dañ daan wax naan Sénégal bu ñu mag ñi daan jàngal maa ngi fàttaliku suma baay alxaaji mbër yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan daf ma daan wax naan ma Sénégal kat seen aada bi mooy defe nañ ne ku am jabar soo mënee soo mënul da ngaa war a tabaski. ku amul jabar même boo mënee doo tabaski. léegi sax nit ñi yeewu nañu ci loolu commencé nañ xale yu jigéen yi am seen salaire di dem ak a ñëw ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi tukki wala ñu ngi tës sax ñu ngi rendi seen xar. góor ñi tamit léegi dañoo defe ne ku am jabar yaay rendi ku amul jabar. ku am jabar te mënoo waru la ku amul jabar te mën war na la. loolu moo doon aada bi. mënoo ko amoo jabar mënoo ko da ngay rendi am jabar mën ko doo rendi. léegi yeewu nañ ci loolu. kon li aada mooy loolu mais li dëgg mooy ki mën nga am soxna da ngay rendi. ki mën te amul soxna day rendi. ki mënul te am soxna du rendi. loolu lañ la wax mais kër gi bu ko ñëpp mënee ku nekk nga def sa bésu bopp kooku loolu la islaam santaane. jigéen bi xaru jëkkëram tabaskeem warul jëkkëram. dañoo wax ni jigéen dépense am jëkkëram la war.
charia daf ni jigéen bu amee milliard bu baalul jëkkëram dépense bi jëkkëram da ko war a jox. waaye tabaski jabar warul borom kër maanaam pour lan maanaam nga jënd xar jëndal sa soxna xar jënd booba daf lay neex waaye warul benn xar bi ci ngay rendee. léegi nag comme dem nañ ba ku nekk takk ay soxna lam sama benn papa bu bëri xam-xam alxaaji Ibrahima Ñang ca Jolof mi ngi dëkkoon Sampaate sax laay wax Cees ndax fii la defee léppam waaye jolof piir la waa Mbula Ñangeen bëri woon xam-xam dafa teel noppalu nag doon wax ne dafa am koo xam ne dafa ñëw jënd benn xar waxaale ñu ni ko bii par exemple 200 000 mu yóbbu ko kër ñeenteel ba bii 200 000 mu ni nañ ko yóbbu kër ñetteel ba bii 200 000 par exemple mun ko yóbbu kër ñaareel ba bii 500 000 mun nañ ko yóbbu kër aawa ba kon moom ñeenti xaram yëpp da koo jox ay soxnaam moom amul xar kon moom tabaskiwul parce que xar mu nekk yéene na ko soxnaam. loolu tamit ci suñuy aada Sénégal la ak dem ba defa ne ba ñu teg suñu bopp ne tey boo xasee ba am ay soxna rek dajale woo leen kër rek ku nekk da nga koy yónnee xaram kon da nga bàyyi xel leen su dee aawa bi nga nekkal nga yónnee ñaareel bi xaram yónnee ñetteel bi xaram yónnee ñeenteel bi xaram ba pare jël xar mii daal di koy yéene sa bopp bu doon xëy na ku jàng sax te trian nga yéene ko sa bopp kon su boobaa jeng nga parce que wutal nga sa ñetti soxna xar te wutaloo kenn ki xar te loolu islam daf la koy laaj parce que mànduwoo ci diggante yi. kon xar ya dem ca kër ñaareel baak ñetteel baak ñeenteel ba noonu la xar mu mag mii nekkee xaru aawa bi kon yow mii borom kër amoo xar kon da ngaa war a wut juróom soxna yi ku nekk nga may ko mais waru la kon may lañ koy tudde bi ci des yow nga ne sama tabaski kon loolu lépp su ko sa doole ak benn xar nga war a rendi warul say soxna waaye nag ci kuy def nag la sëñ Babacar Si waxoon kuy def la sa diina may nga def ko léegi nga tàqaloog say mbokk diina mayu la ko waaye wóor na la ni boo amee sa soxna yóbbu ko mu nekk ci kër papaam ak yaayam nekk ci bi ay sëram seen jëkkër yónnee leen yow nga ni duma ko yónnee xar foofu sëy bu yëngatu xaj na parce que Sénégal tàmm nañ ko mais buñ jaawale ne sa tabaski jabar daal waru la islam daal loolu la wax noo ko rafetale ba génn ca nag yaa koy xàmmee waru la kon jigéen bi boo nee jigéen bi waru ko mu rendi xar aada la déedéet jigéen bi bu mënee rendi xar mu rendi xar aada la déedéet bu mënee rendi xar war na ko ndax xaru jëkkëram ndax xaram warul jëkkëram kon boobu tamit buñ ko jaawale fa tabarakallahu laaj nañ ko tamit ci waxtaan bi mu ni waa ji ne ko ndax tabaski waa kër gi la war wala kër gi la war mu ni kër gi la war indi na benn xadis te xadis ba tam jàpp naa ne dañ ko seetluwul xam nga ala kulli ahli baytin bokkul ak ala ahli kulli baytin wax na tamit ne Seyduna Ibrahima dinañ ca gën a ñëw waa ji sax moo koy reetaan na ko faday naax bisibin azim mu ni Ibrahima ba muy rendi par exemple am na juróom-ñetti doom ak ay soxnaam te benn xar la parce que yàlla warloowu ko pour mu rendil juróom-ñetti xale yi xar su fekkonte ne nii ku amul sa papa la war a jëndal xar rendil la ak say jabar kon ba yàlla di wàcce benn xar kon da koy wàcce juróom-ñetti xar muy ay doomam ak Ibrahima muy juróom-ñeent ak ñetti soxnaam muy fukki xar ak ñaar kon yàlla kon day wàcce fukki xar ak ñaar pour wan ko ne ko ñoom ñëpp dañoo war a rendi te yaa leen ko war a defal te su boobaa du yàllaa leen di wàcceel xar yi yàlla benn xar la doon wàcce pour wane ne tabaski xar lañ cay rendi loolu la ca nam mu rendiloo ko Seyduna Ibrahim ñoom Haajara ak Saarata ak soxnaam ak doomam yi amul xar ci biir xaru kon loolu ngay jàngale ne te booba bàyyil xel est-ce que ñëpp a fa nekkoon Ismaayla ma taxoon mu doon rendi xar mi ba tëral ko xar ma wàcc ba ñu rendee xar mi muy Ismaayla ak yaayam ak
ñoom ñëpp benn xar boobu mooy seen tabaski parce que benn xar bi Ibrahima moo ko moom yàlla yéeneloo waale ko ci waa kër ga yëpp mais bu ko aj ci rek lu tax yàlla yónniwul ku nekk xar loolu tamit du àtte de waaw Seydina Muhammad tamit nga ne amoon na juróom-ñeenti soxna loolu du àtte parce que yonent bi xam na ne tabaski ay soxnaam waru ko tabaski ay doomam waru ko boppam benn tabaski lañ la wax ni ñi nga yilif di leen dundal benn xar doy na leen nga yéene ci ñoom ñëpp am nañ tabaski mais waxuñu ku nekk nga wutal ko moo tax Seydina Muhammad lu tax wutul juróom-ñeenti xar du wut juróom-ñeenti xar parce que ay soxnaam seen tabaski waruñu ko loolu charia la buñ ko jaawale du wut juróom-ñeenti xar parce que ay soxnaam tabaski waruñu ko pour mu jëndal leen ay xar yonent bi li ko war mooy benn xar moo ko war mu jënd ko yéene ci ay soxnaam beneen xar ba nga xam ne nee na yéene naa ko sama xeet yépp ku amul tabaski ku ko mënul la wax képp ku dund ba génn àdduna te yàlla musulaa may nga mën a tabaski jëndal sa bopp xar yonentu yàlla Muhammad tabaski waaleel na la ci benn xar ilaa yawmi yubaasuun waaye waxuñu la yonent bi dafa rendi woon xar bi pour ñu ci des ñëpp mu wàcc leen ba doon yonent bi dafa tabaskil ñëpp kay kon bu boobaa nag ku nekk bañ a tabaski na rendi Muhammad ba doyoon nañu sëkk mais yonent bi dafa rendil boppam soog a rendil xeetam ne defal naa ko ku mënul tabaski ba yowmal xiyaam mag ñi noonu lañ ko daan firee buñ ko bëggee soppi nag njaboot bu ci amul xel ñu réeral la nga dem ba seen kër ñëpp jënd xar yaag sa jabar ak ñëpp ngeen nekk fa te kuy def la sa diine may nga jël ko léegi nga tàqaloo seen bopp te loolu sax du diine ñëw nga daan ne man du ma jënd xar dem wékku ji def tawaakul na yàcc na yasar wax sa benn frère ne ko yéene waale ma maag sama jabar mënu la caa yéene waale parce que dund ba waru la sa dund frère sa dund warul sa frère kon sa frère bi mënu la caa yéene comme sa dund yaa ko warlul sa bopp yàlla may na la looy dépensoo ñàkkoo ba sa frère di la dundal añalu la reeralu la ndékkilu la bu ngeen dee bokk kër ga ku nekk day fay courant kii def nangam kii jox sa jabar dépense kon mënu leen a ñëw ba tabaski nga ne ko rendiwaaleel ma day fekk mënoo ko nga taxaw ne carrément wax dëgg yàlla mënuma ko de waaw tey jii boo amee tudd mu tombeeg bi su tabaski nooy def suba teel ngay rendi defal naa ko nit ma ne ko suba teel rendil sa xaru tudd nga tudd sa doom bu doon benn xar dong la xarum tudd ma nga koy def bu doon tabaski bi sa jouru tudd ci tabaski bi la tudd ma ngay rendi tabaski ba ñetti fan la boo amaatee ca suba ga soo ko amul ca ginnaaw suba ga soo ko amul wàcc na la nga rendil sa doom xar ma moo gën di sat te moom moo gën di farata ndax bisu tudd bi la te benn xar bi nga am kon tudd bi nga ko war a defal yooyu yëpp ñu leen koy leeral par ndànk ngeen koy bàyyi xel kon wa fadaynaahu bi zibhin azim boobu ko waa ji wax ñuy reetaan kooku caaxaan la rek yàlla dafa bëggoon a indi tabaski rek daal di ne nañ rendi Ismaïl ñu koy rendi mu wàcc xaram pour wan leen ni xar mii lañ war a rendi bàyyi nit ki booba fa Ismaïla di jële xar su fekkoon neexoon na yàlla day naan ko xaru Ismaïla ngi nii xaru diwa ngi nii mais xam nañ ne booba ñoom xamaguñu luy tabaski mënaguñu ko xamaguñu ko loo xamagul mënoo cee jëndi xar te yàlla jàngalagu leen ko Ibrahima la jàngal kon xaru Ibrahima mooy seen xar ñoom ñëpp buñ ko jaawale dañ koy bàyyi xel Seydina Muhammad tam noonu cotiser tamit ne ci kër gi ñoom ñëpp ñuy dañuy cotiser jënd xar rendi ko kooku tong-tong la waaye du tabaski buñ ca doon delloo ci ne am ñuy wax ni da nga koy jënd dañ koy cotiser dem yóbbul ko kenn pour kooko rendi ko am tabaski yéene waale leen ci yooyu yëpp sax ay sew-sew la yéene ci biir mais li ci ëpp solo du ñu nekk ci kër gi ñun ñëpp ma mën a jënd xar kii mën a jënd xar kii mën a jënd xar ñuy nañ ko def benn xar cotiser ko kooku dañoo tong-tong tabaski amu fa tong-tong la su fekkee mënoo da ngay bàyyi ku mënul da ngay bàyyi ku mënul rek da ngay bàyyi kon
du aada ci li nga bëgg a wax ci jigéen ñi ak loolu ak tamit ne tabaski kër gi la war daal di indi xaddis ba nañu ko indee sax des na nañu ko indee sax des na waaw ala kulli ahli bayt dañoo wax ni bépp ci ñoñu kër gi boo ko mënee tabaski war na la Abu Ayyub al Ansari ba ñuy wax daf ni woon benn xar doyoon na bu njëkkoon ba ñu demee nag ba ñëpp commencé indi di ko puukarewoo waaye benn xar doyoon na bu njëkkoon lañ ca jublu mooy benn xar doyoon na ci kër ga bu fekkente ne nii kër ga ñëpp amuñu xar ñu def benn xar ku ka koy rendi yéena ca ñëpp loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xam moom la ñu gis ci téere yi moom la ñu mag ñi jàngal te wax naa ni mag ñi boo bëggee indi say yëfu bopp pour siiw wala pour ñu ni boroom xam-xam nga wala ñu ni da ngaa dégg ba nit ñi commencé def tawaakul ne yàcc na yasar naan wax nañ dëgg yow sa xel la ko dul may yaag sa jabar ci benn néeg nga dem naan ko nañu rendi këru Sénégal yu bëri wujjee siisante bi fii defante bi nekk fii nga dem ci sa frère naan ko rendiwaaleel ma rek loolu da nga ko teg sax sa jabar xam nga dafa am yoo xam ne sa diine sa ngoro la ko dul may te ngor moo jiitu diine ban kër nga fiy dem fenn ñu naan nañ ko def benn xar nga am sa jabar ci biir nañ ko def benn xar kooku bokk buñ ko defoon yéen ngeen ànd sax soxna yaa ca dul ànd conflit ba muy jur ak defante bi am na jabar yoo xam ne ku leen ni buñ taxawee ne sama jëkkër a jënd xar mi dañ cay wanewu am na ci ñoo xam ne dañ cay génnewu ko détail yooyu yëpp jarul di indi ci islam ki mën na xam nañ ne mën na ki mënul xam nañ ne mënul coow du ci am mais mën naa ko dama ko def mu amul fenn buñ dee di déglu nag ñu bëree bëri dinañ ñu changer jàngale mag ni te loo xam ne am na kër yoo xam ne ku ca bokk sañoo koo firi sañoo koo def parce que boo ko defee am na loo xam ne su ma ko waxoon tey léegi ku mel ne Pape Makhtar Kébé bu ko déggee wala ku mel ne sëñ Moustapha wala keneen wala sax ñi nga ko seqal mën nañ laa woo ne la nii nga waxe kat ñun jaaxal nañ ak koo xam ne nii amoo ku la wax mën nañ ci dem ba nga xam ne Sénégal ñu bëri feeñ lañ bëgg télé yee tax ñuy feeñ bi ci des am na ñoo xam ne juste ñu nifaax gi naafeq gi dafa bëri duñ déglu nañu war a déglu di applaudir di bravo ñi nga xamante ne nii jàngaluñ la diina waxaluñ la lu leer ngay déglu ñooña ba nax sa bopp baaxul nit ki da ngay jële ca source ba source bi nag mooy lii ñu leen ci jàngal na ngeen ko bàyyi xel waaw lam waxoon ne kunna nudaxi bi shaatil waxidati xaddis boobu niñ ko jaawalee du noonu booba benn xar benn nit a ko mënoon boo demee ba ne ala kulli ahli baytin bokkul ak ala ahli kulli baytin nañu ko settantalaat kon bu ñu yàcc am na ci yoo xam ne da ngay tayalloo nit ki sax ci sharia te tayalloo nit ki ci sharia baaxul kon nañu ko bàyyi xel góorgóorlu ci seet nuñ koy doxale dinañ ñëwaat defaat waxtaan yoo xam ne ci wàllu rendi bi lay doon ak nan lay tëddee incha allah bu ca kanamee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ربه ويقين عليه صلاة الله وهبة الصبا حسبك رفعة وكمال